bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla. bismillahi maa ngi wéeru ci kàttanu borom bi. bismillahi jiital naa yàlla ci lépp ku dul yàlla du dara. yàlla rek mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla. mooy njëlbeen bi amul tàmbali. mooy mujj gi amul jeextal. boo yuqeeloo doo seen yàlla. ngir moom moo taw yi say tànk. boo yuqeeloo doo seen yàlla. ngir moom moo taw yi say tànk. boo ko yootoo romb ko ngir moo tàllal sa loxo. boo téenee doo ko gis ci kawam nga taxaw. boo yugndoo doo ko gis mooy ki la tiim. la muttasila bihi wala munfasila anhu wala daaxila fiihi wala xaarija minhu la didda lahu wala nidda lahu wala mushaakila lahu wala muaadila waahidun fardun samadun rahmaan ngeneel yi àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla. ci biir weer wi saa bu deret ji daggee doon fajar xaragut woor bis boobu war na ko donte dafa dagg si ab toq sax teewul war maanaam deret ji dafa ñëw rek daggaat teewul xoor bis boobu war na ko ndigam daal ba may dagg fajar xaragut kon bis boobu da ko war a woor moo tax ma ne fa idan qata bu daggee dammul haydi deretu haydi wan nifaas ak nifaas xabalal fajiri njëkk xaruk fajar walaw bi lahzatin donte si géndeeku la wajaba war na alayha si soxna soosu te mooy ndaw soosu sawmu zalikal yawm xoor boobu la bis walaw lam taxtasil donte sangut nga ne ko ndax day laaj mu sangu wala mu ne donte sax sangut illa baadal fajiri ndara gannaaw xaruk fajar donte moom balaa mee sangu sax fajar xar na teewut moom ku war a woor bis boobu ndax koor bokk si sart yu koy wër ay laabu hadas ak yooyu ndigam daal deret ji dagg na te fajar xaragut day yéene mu war bis bi donte sangogut bu xëyee mu sangu kon tamit koor gi dina wér wa tuaadu def na baamu an niyatu yéene idan qata bu daggee attataabu koor ak toflanto bil maradi si feebar wala haydu ak haydu wa nifaasi ak nifaas wa sibi shalik ak lu nidu li dafa laa waxoon ne benn yéene doy na si gépp koor goo xam ne dañu ko war a toflante mu ne nag bu fekkee da ngay war weeru koor ba si yàgg nga feebar ñaari fan wala ñett kon boo wéree ba bëgg a sóobuwaat ci koor gi da ngay yéene waat wala moo xam koor gu mu mën a doon daal ndigam koor gu ñu war a toflante la bu amee lu ko dagg si kenn si yii moo xam haydu la wala nifaas wala feebar la wala leneen lu loolu la kon tamit bu loolu teggee ko da ngay beesalaat yéene ngir mën a sóobuwaat si jaamu moo tax wa tuaadu def na baamu mooy def na dafaat aniyatu yéene idan qata bu daggee attataabu koor ak taflanto bil maradi si feebar wala haydi ak haydu wa nifaas ak nifaas wa shibi zalika ak lu ni doog loolu wa min shuruti sihhati sawm bokk na si sarta yu wér ak koor alaqulu xelu bokk na si sarta yu tax nit bu kooree ñu ne ko koor gi wér na mooy mu am xel fa man koo xam ne laa aqala det xel lahu di ka ñeel kal majnuuni niki ku ñu jinneel wal muxma ak ku ñu xamal alayhi si moom laa yasixu du wér minu si moom as sawmu koor fii tilkal xaalati si boobule xaal ki nga xamante ni amul xel moo xam dafa daanu rab wala moom ay xamte moo ko jàpp nee na kooku du wér si moom koor ndax koor day bokk si sarte yi tax sa koor gi wér nga ànd ak sa sago waaye ko amul sago naka la mën a kooree koor gu wér ndax balaa may dafay lu yàq koor sax du ko yëg kon kooku bu wooree tamit koor gi du wér wa min suruti sihhati sawmi bokk na sarte yu wéral koor alaqulu mooy xelu fa man koo xam ne laa aqala deeta xel lahu di ka ñal kal majnuuni niki ku ñu jinneel wal muxma ak ku ñu xamal alayhi si moom laa yasixu du wér minu si moom as sawmu koor fii tilkal xaalati si boobule xaal wa yajibu dana mu war alal majnuuni si ku ñu jinneel ida aada bu dellu see ilay jëm si moom aqluhu xelam walaw baada zinina doonte gannaaw ay xat la kathiratin yu bari ay yaqdiya ba mu fay maa lépp loo xam ne faatoon na ko mina soomi si koor fi haali jununi si waxtu soddug junneem wa mithluhu kemam la almuxma ku ñu xamal alayhi si moom ida afaaqa bu qeqee mu ne koo xamante ni dafa am ab diir ngeen jéggal ñi si kàddu gi dof jàpp ko dof googu nag dam na ak moom ay at saa bu xelam dellu siwaatee yëg ne moom daal
am na ay at yoo xam ne dafa dofoon koor yi si jaar yëpp dañuy bëgg mu fay ko julli yi nag moom dañu ko jéggal ndax dafa xaw a bari comme ni nga xam ne jigéen dañu koy jéggal aydu ñi ki doon koo xamante ni dafa daanu rab moom dafa xam gi diiraa bi mu nekk si moom saa bu xiqee tamit dañuy bëgg mu fay koor gi ndax xam gi mën naa yàq kooram moo tax mu ne wala baada sinina moo tax mu ne way ji bi dana mu war alal majnun si ku ñuy jinneel ida aada bu dellu see ilay jëm si moom aqalu xelam walaw baada sinina doonte gannaaw ay xat la kathira dañu doy bari ay yaqudiya ba mu fay ma lépp loo xam ne faatawu faat na ko mina soomi si koor fii haali jununi si waxtu sadug jinnem wa mithlu kemam la almuxma ku ñu xamal ali si moom ida afaaqa bu qiqi kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor wér si jigéen waaye kadalika tamit mooy tax koor wér si ki nga xamante ni góor la te amul xel maanaam ko am xel ak ko amul xel kon leeral na foofu wa min shuruti sihhati sawm bokk na si sart yuy wéral koor tarkul jimaa bàyyi booloo bokk na si lii tax nit bu kooree ñu ne ko koor gi wér na bu xooree du jotee ak soxnaam waaye koo xam ne daa war jotee ak soxnaam kooram yàqu na bu fekkee moo ko tey day kafaar wala akli ak bàyyi lekk wa surbi ak bàyyi naan faman faala ku jëf na mu fii nahaari ramadaan si bëccëg weer ko shay'an dara min dhalika si mutaammidan di aji tay min xayri tawilin su luru tawil xaribin bu jege wala jahlin du caagin réeree ko fa alayhi war na ko alqadaawu fay wal kafaaratu ak kafaara képp ku xoor ba bëccëg weer koor nga jotee ak sa soxna wala ku xoor ba bëccëg weer koor mu lekk te moo ko tay wala mu naan te moo ko tay kon dañ koy togg mu fay bis boobu te amul lenn lum mën a lay lu ko si génn maanaam moom dafa lekk ñu ne lu tax nga lekk mu ne damaa xiifoon xam nga kooku moo tay lim def amul dara lu mën a lay lu may damaa xiifoon rek kooku moom dañ koy fayloo bis bi teg si day kafaara waaye bu fekkee dañ ko wax nag yow lu tax nga lekk mu ne man de damaa xëyoon bëgg a tukki dëkk bu nekk sangam te fa mu war a tukki sax matul wàññi julli maanaam matul ñi dagg koor waaye moom dafa yaakaaroon ne kuy tukki rek day ñàkk koor mu lekk si loolu kon tamit duñ ko wax naka da ngay kafaara waaye day fay loolu mooy taawil mooy lay bu jege wala jigéen la mu lekk ba cëgu weeru koor ñu ne ko lu tax nga lekk mu ne man de sama deret ji daa daggoon maanaam daa dagg si guddi gi ma yaakaar ne ba daggee si guddi gi doo war suut bu si topp ma xëy lekk kon kooku tamit layam bi jege na du tax ñu ne ko da ngay kafaara waaye day fay bis bi ndax moom lekk na si weeru koor moo tax mu ne wa min suruti sihhati sawmi bokk na sarta yu wér koor tarkul jimaa bàyyi booloo wala akli ak bàyyi lekk wa shurbi ak bàyyi naan aman faala ku jëf na mu fii nahaari ramadan si bëccëgu weeru koor shay'an dara min dhalika si mutaammidan daaji tay min xayri tawilin si lulu taawil xaribun bu jege wala jahlin du caagi réeree fa alayhi war na ko alqadaa fay wala kafaaratu ak kafaara kafaara nag xam na ay façon wala am na ñetti façon waaye bu si nekk dana la ko jàngal waxal la it ban kafaara moo gën mu ne wal kafaaratu kafaara fii dhalika si li itaamu sittin lehel juróom benn fukki miskinan miskin muddan muddu li kulli miskinin ñeel bépp miskin bi muddi nabi si muddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kafaara nag mooy da ngay ut lu mat juróom benn fukki nit nga ut pot bu ñuy wax mudd nga natt si ba mu fees nga dal di ko jox loolu mooy kafaara gi da ngay fay bis bi boo paree nga ut juróom benn fukki nit nga natt ku si nekk poto ceeb ba mu fees nga jox ko wala li ngay dundee nga natt ko ba mu fees nga jox ko wal kafaaratu kafaara fii daalika si li itaamu sittin mooy leel juróom benn fukk miskinan si miskin muddan mudd li kulli miskin ñeel bépp miskin bi muddi nabi si muddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa kafaara wee nii nag afdalu moo gën kafaara wii nag moo gën parce que tiyaabu ji dana bari waaye da nga si dundal ay miskin wala wu ñeel na ko an yu kafira ba mu kafaara bi atqi raqabatin si gorel jaam mu'minatin bay jullit ba tey tamit bokk na si kafaara yi nga jënd jaam bu ñu moom nga gorel ko mu nekk jullit kooku moo topp si gën gi moom mooy ñaareel bi ndax boo ko defee da nga gorel ab jaam mu denc si dañu ko moom nekk jaamu borom bi tabaaraka wa taala loolu tamit lu màgg la ku soqee ko si moom yaa ko gorel loolu tamit lu màgg la abi siyaami shahrayni wala xoor ñaari weer mutataabi'ayni yi da way toflanto wala sax yow amoo loo jëndee loo joxe muddu amoo loo jëndee jaam
kon da ngay xoor ñaari weer yu toflanto yoo xamante ni doo si dagg dara ndigam amoo ngànt ba mu jeex kon nii mooy kafaara bi gën mooy nga leel ay miskin bu si topp mooy nga goreel jaam bu si topp te mooy mu jënteelu daraja mooy nga woor ñaari weer te boobu moom maanaam mbugal sa bopp la rek waaye nag sariya moo ñu ko sant wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin